Pierre Ahmed mii ma wax ko li ma ko wax pour mu annoncer révolution bi révolution kay buñ ca tegee pacifique kon amatul dangar am déet révolution buñ nee pacifique amatul dangar ñii révolutionné yi ñëpp révolution tout court rek la ñuy wax waaye pacifique moom bu ñëwee rek amatul dangar ndax ñun naan dañ naan yàlla nee na yonent bi nee na Sëriñ Tuubaa nee na loolu amul dangar ak itam ñu settantal man sama doxin man dama bëgg a fédérer dama bëgg ñuy fàttali ko lu rafet te fàtte lu ñaaw te loolu du man maa ko bëgg ku tedd ki sunu yaakaar tey ak ëllëg moom moonu teg foofu moonu joxoñ foofu lii képp la moo tax bi ma waxtaanee ak Ahmed ma ne ko Abdoulaye Wade dafa am lu ñu waxante woon bu yàgg booba Macky mooy premier ministre wax jay nelaw loolu képp laa yee di ko jox titre honorifique ndax mag la ñu war ko honoré wala xëyri yi loolu la du leneen léegi itam comme xale bii tax ñuy marche tey comme ñañu ko jàppandooloon bàyyi nañ leen bu ñu ko bàyyee du leen wàññi dara ñoom du leen jural benn faiblesse waaw ñoom ndax ñoom baaxoon nañ di wax naan force toujours reste à la loi nangam ak nangam baaxoon nañ di wax yooyu bu ko defee parce que marche gi itam nag wax dëgg yàlla li ma wax léegi rek comme ku ci nekk da nga nekk sa dëgg daal moom constitution bi may la sa dëgg gii nga xamante ni bi mooy dëggu yàlla gi te du soppiku nañ ci wëlbatiku ñun ñëpp bu ñu ko defee rek jàmm ni ñooy réew mi nag lu fi mën a xew noo ko teg suñu bopp ndax wax dëgg yàlla danoo am koo xam ne daf daan signé wassalaamu ala man ittaba'a al huda la paix est avec celui qui suit le droit moom nag Cheikh Ahmadou Bamba l'homme a 2 signatures moom lañ mës a gis su ko am ñaari signature ndax gis nga ko abu feneen ko am ñaari signature existé wul ci nit normal moom ñaari signature la amam wassalaamu ala man ittaba'a al huda moom la daan ëpp lu mu daan signé waaye wallahu ala ma naqulu wakil itam fu ne ngeen fay tase ak moom ci xasaay bi ñaari signature la amoon wallahu ala ma naqulu wakil mooy yàlla mi ngi compté ci lii nuy wax kii doo ko am ci sam réew ba noppi nag di indi ay baj ak ay ci réew wax dëgg yàlla léegi nag Macky na delloo si xelam te fàttali ko li ko yàlla defal ak parcours bi mu def waaw ak course ñi mu doon coursel waaw bu xalaatee loolu rek xalaatal li ko yàlla defal rek bu ko defee parce que il est le chef suprême day wax gouvernement mi ngi leen nangam ak nangam ak nangam ma loolu leer na nañ waaw donte pouvoir judiciaire dañoo am seen autonomie itam pouvoir législatif am seen autonomie waaye moom dafa am loo xamante ni bii constitution bi moo ko may ci wax ak ñëpp waaw bu ko defee nag ay jàppaatee ki yooyu moom dëgg la ñi ñuy jàpp nag kaso daal dafa am lu ci Serigne Touba wax moom kaso nee na nan ko boole ci mbir yi di ko bàyyi xel waaw nee na yàlla li mu nuy nattoo fii bi mu nu fi indee ci planète bii bu nu ci génn kaso bu ñu ko ci génne ndax nee na ñaar da ngay bari ay bàkkaar ba nga xam ni bàkkaar yi dara mënta tax mu wàcc la lu dul ñu dugal la ci kaso bi peen la nga muñ peen bi ak lu mu bari bari lu mu yàgg-yàgg suñu borom xam ni muñ nga ko ñu jéggal mu wax malayka yi ñu effacé bàkkaar ba wa illaa mu am martaba bu ñu la bëgg a jox auteur boo xam ne foofa lañ la koy joxe faaw nga dem dugg fa nee na ñaar yi rek moo fi nekk ci kaso waaye jarul bañ am maa jëmmi nag fee bi nga xamante ni bii moo la fa dugal ak ñi la fa dugal loolu moom leneen la waaye ku ne xam ne ni daal ku ne gis na France la fa xewoon ci grève ak ji ñi yëpp gilet jaune yi gis ngeen ni mu duré ni mu yàgge waaye loolu France bokkut ak fii ñun
ni li ñu war a roy d'accord yoruñu république islamique naam ndax système bi fi des ba tey waaye Sénégal Arabie Saoudite la war a naw lool ndax ku tedd ki rafahani iqdaamu xayri rusuli rafan bihi waafaqtu kulla mursali moo ko alayhi salaatu wasalaam nii bañu koy suul ca kàmb ga ca Gabon yonent bi moo jiitu ca biir xamuñu daal ci nu am wax dëgg yàlla ndekoon yii yépp tubaab jarta ragal dañuy defe ni tubaab yi ñooy bëri ñun ñooy baadoole yi au contraire tubaab yi ñooy baadoole yi ñun ñooy bëri non non ci bu nu comprendre kat laa wax langue bi du dara moog langue bi yépp a yam dégg nasaraan ak dégg beneen langue ak langue yépp a yam amul ci benn langue bu génn abajada hawaza xotaya kalamana sahafada xarasata dëxada daqasha langue boo mën a dégg foofu la jóge ci 28 lettres yooyu te ku ko jàng rek jàng grammaire rek mën a làkk du dëgg ku tedd ki nag naar yi moo leen daan jubbantil seeni arab nuzza ali nuru lisani wal kitab azmana xidmati la daa ahlil kitab gën a dégg arab ñépp intellectuellement bu fekkee intellectuel rek la ñu wax wala savant mu ne maddaleel xaqul mu biinul xaqa wa bil xiyaaral ulama araqa da ngay nekk savant ba noppi ñëw doon sa muy soog a doon sa escalier kooko dul kenn te kenn du moom réew mi lu fi xew nu na wàccoo na ak ñun nanu yaatal yërmande ji te fu nu fekk dëggu yàlla gi nan ko xajal place am fàtte suñuy dëgg parce que suñuy dëgg dafa relative quotidiennement lii kat la moo tax ma wax Abu ak Bachirou Baro ak Abdou ak Muniru ma ni leen Ahmed mii moo yéen a yem noo bokk ku ñu yaakaar annaasu nag muxtalifuun ku nekk dangaa yor ses principes yor say comportement bopp ak say attitude ak sa façon de parler waaye benn la ñu tàqali ko wunu ndax noo bokk gëm Serigne Touba jëbal ko sunu tey ak sunu ëllëg du dëgg waaw bu ko defee itam lii annonce coalition bi moom coalition du siècle annonce la rek annonce bu ko tendre la main à tout le monde ni ngeen ko waxee rek avant may ñëw doon nañ ma wax itam ki nga xamante ni bii daf doon ñëw ñu dëpp ko xam nga génération bu nekk faw mu am un révolutionnaire génération bu nekk waaw te loolu wàññiwul dara waaw gis kuy nangu gis kuy bañ est-ce que langue dans la langue française est-ce que way rek fa am na non mu nga non ay ki ni non daa am lu tax mu ni non ki ni wéy daa am lu tax mu ni wéy wéy non wéy moom ñaare doo ko dégg fenn ba bokk relatif bi moo koy waral relativité bi moo koy waral bu ko defee nañu yaatal yërmande ji Macky yaatal yërmande ji man nag damaa jóg pour ñoom rassembler leen fédérer leen ci bu ñu ko nangoo yi ñuy def nii ñii jaar nii ñii jaar nii ñu naan dama bëgg a jiite réew mi ñu naan dama bëgg a jiite laa yooyu yépp dafa am loo xam ne moo ko war a jiitu mooy xam ni Sénégal ku tedd ki ci ba muy soog a jóg daf ne xadd anqanil yow ma xubbul ahli wal watan xandar ki maa li zawil anwaari wal fitan li ma gàllankoor mooy bëgg sama réew ak sama ñooñ réew bi egg guma ci borom leer yi ma bëgg a yegg foofu la tàmbalee kii koy jàngale na nu ñuy bëggee sa réew waaye jiitim réew waaw jiitim réew li gën a wóor mooy fexeel ba mën a jiite sa famille d'abord bu leen mën a jiitee waaw apprentissage la ngay fexe ba mën a jiite sa famille booy jiite sa famille nan ngay mën a nekk chef de famille bu ñu respecté waaw ku tedd ki moo koy jàngale da ngay jël yërmande ji def ko basan def ko tappi ba noppi
ba noppi nag tàmbalee ci intention, bonne parole, bonne action. tàmbali ci sa famille, say waajur, sa soxna, sa doom, say jarbaat et cetera waaw te doo xëccoo dara lu la waaye gën a bëgg nga bàyyee foofu. ku def loo xamante ni bi dafa ñaaw ci yow nga ne xañ na forme mu bee ñaaw waaye fond ba baax la ku tedd kiy jàngale. ñu nekk fii ngàmmaaral rek ñun defe ni noo ci nekk kuy jóg loolu la. man nag fi mu toll nii moom xam nga ne woon naa léegi Macky gaynde gu tëx la man itam nangam luy gu tëx lay doon des fois nangam gu tëx néew ma gaynde nag waaye ci lan lay tëx mooy liy yàq lii merloo doomu aadama lii tax doomu aadama bi di stressé mbaa muy angoissé te man loolu ku tedd ki musal ma ci. mbaa lii tax doomu aadama bi di mer te loolu ku tedd ki musal ma ci. man yooyu dama koy yéene ñëpp moom laa yéene ñëpp waaw looloo tax ma xëy rek ne bàyyi naa ceeb bàyyi yàppu xar bàyyi yàppu nag bàyyi jën bàyyi ginaar ku ma déggoon nga def koy nag ma respecté la ku ma déggoon nga def loolu tey dund ma respecté la waaw. Ahmed li ñu lay coordonné loo en tant que administrateur ak say collaborateur di ñaan ku tedd kii moom mi nga xam ne xam na li nu tax a jóg mu leeralal la yoon bi renforcer la xam-xam bi